xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñoo ngi leen di jaajëfal ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek tey nag ñu ñëw ca kàddu ya nga xam ne wala sax lay ya nga xam ne kii di Abdou Mbow layal na ko état bu fi jógee ginnaaw bi ñu jaayee li nga xam ne nag moom moo di moomeelu askan wi maanaam kër gi nga xam ne état bu Sénégal moo ko warloog président de l'Assemblée nationale ña fi nekkoon maanaam Macky Sall ak ay nitam jaay ko ci lu toll ci njëggu ñàkk solo ci lu toll 300 millions de francs CFA premier ministre bu Sénégal taxaw ci pencum ndaw réew mu Sénégal wax wala sax joxe yooyu la xibaar ginnaaw loolu leen ñu gis kile di Abdou Mbow weddi mbir mu ni mel ba mu set wicci loolee waral nag kile di Daouda Mine mu jàpp ne état ba fi nekkoon ñoom la ñu def moo di sulli bukki maanaam jël li nga xam ne nag moom moo di moomeelu askan wi loo xam ne état bu Sénégal moo ko warloog président de l'Assemblée nationale ñu dem di ko jaay te loolee askan wi ñoo ko moom waaye itam état moo ko moom kon nag loolee nekkul loo xam ne lu ñu war a mën a nangu la kon nag lay yooyee nga xam ne kile di Abdou Mbow indi na ko kenn du ci mën a jàpp ndax état moo gën a am doole li nga xam ne nag moom moo di mbir yooyee nga xam ne Abdou Mbow wax na ko teg ci li nga xam ne nag moom moo di ay lay kon nag mën nañoo jàpp ne ña fi nekkoon la leen neex la ñu defoon kon nag lii nga xam ne état bu Sénégal wala sax premier ministre bu Sénégal wax na ko ne président de l'Assemblée nationale kër gëm waroon a dëkk état ba fi nekkoon jaay nañu ko ci ñëggu ñàkk solo kon nag loolee lu ñu war a lijjanti la waaye itam fexe ba jotaat li nga xam ne moom moo di terrain boobee wala sax kër googee nga xam ne état bu Sénégal moo ko warloog suñu président de l'Assemblée nationale kon nag lay yooyee nga xam ne Abdou Mbow dugal na ko nekkul loo xam ne ci lu ñuy mën a jàpp la ndax état moo ëpp lépp doole loo xam ne nag mi ngi ci réew mi moom bu soxlaa ñëppay ñàkk kon nag lay yooyee nga xam ne indi na ko du nekk loo xam ne ci lu ñuy mën a sukkandiku la nañ ñu delloowaat la nga xam ne moom moo di suñu kër delloo ko ki nga xam ne moom moo di suñu président de l'Assemblée nationale jamono ji moom mi nga xam ne moom la fi askan wi daal di teg mu di El Malick Ndiaye